chauffeur yi takku fulla ak fayda ngir dem ba jeex. waaw comme ñun président Macky Sall moo ñu jàngal ñu toog xamal nañu toog ci mbas mi toog nañu 3 mois miis nañ ko ñu ngi toog di xaar fii 1 mois ñu ngi toog di xaar ñun amul problème xanaa ci biir population bi xam ne rek jógewul ci ñun dañoo teg lu diis ndax li ñuy wax à chaque fois ñun njaboot transport te mos sa dégg ñu jóg ne état def ñu daal jëluñu ko dégg état daf ñuy teg lu diis rek ñu taxaw ne dindi ñu ko mais muy jafe-jafe bu mun di ñëw dinañ seet ñu négocier ba génn ci mais suuf bu ñu taxawee rek dañoo teg lu mat te moo tax ñu taxaw. grève illimité ñoom ñu ne mesures yi di dogal yi nga xamante nii moom la nguur gi jël ngir xeex li nga xamante nii mooy accident yi di def lu dul yokk ko te wàllum port bagage yi moom ñëpp xam ne li ci xew. point yi mu tënk ndax 23h bii mu ne oto yi bépp oto boo xam ne bu 23h taxawee da ngay taxaw ba 5h du matin dafa doon jafe-jafe yoo xam ne ñun daf ñuy jural ay musiba ndax day yokk accident te ñun comme ñooy jànkuwante ci tali bi bu accident ñëwee ñu ñu tudd dañu gis ne lii dafay yokk accident waaye wàññiwu ko beneen bi ci des mooy porte bagage yi nga xam ne oto yi mënut a ñàkk li ñu waxoon mooy état dafa waroon a jiital waxtaan ñun kon nag dina am loo xam ne ci mesures yi am lu ñuy nangu ak yu mën a nekk ndax porte bagage yi ku nga xam ne am na bagage yoo xam ne jaagoo mais war nañ ko mën a limité wàññi ko ba nga xam ne bu ko dépassé foo àgg montage ñu wàcce bagage ak fay loolu bu boobaa day nekk mais nag ku ne xam na ne porte bagage yi mënu koo ñàkk waaw mais xam nga bu ñu diiru at ñu ci commencé jàpp oto yi am na ci oto yoo xam ne jàpp nañ leen ci di leen fayloo ndax am na oto yoo xam ne da ngeen naa jàpp ci ne leen ay porte bagage ak versailles wàcceloo leen client yi ñu dem ba dëppaat oto yi joxe arrangé xaalis dem loolu am na fii ci Dakar bi maanaam ci client yi bi leen jàppee dañoo wàcce client yi ba pare ba client yi dem ñu arrangé loolu ñu fay kon ñoom loolu bu ko defee suñu kaw rek lay fëpp. li leen gën a ëlëm di montage yi nga xamante ne nii ak takk der yi nekk ci tali bi seenam njëriñ wala seenab liggéey lan la ndaxte oto yi def chèque yëpp bu dee tamit teguwuñ ci yoon romb nañ leen. ne yàq bi daa ñëw daal ci suñu kaw te am na fu mu waroon a jiitu parce que transporteurs yi nga xam ne ñoom ñoo moom biis yi nga xam ne ñoo nekkoon defoon accident bi ci yoonu Sipio ci Sipio tey laa dégg na tey la leen di àtte mais biis yi ñëpp nee nañ biis yi ñii nee nañ amuñu woon assurance ñii nee nañ amuñu woon kii amuñu woon ñaata montage la romb ci yoon yi ñu jaay leen ñooñu tam dañu waroon a am dañu waroon a am pas de responsabilité mais lépp ñu suñu kaw jafe-jafe yooyu yëpp lañ boole teg ko fii état bi daal na xam ne feek suñu kilifa yi nga xam ne joxoon nañu ndigal ko ñu taxaw nee nañ ñu daw duñ ci góobe gàtt dañuy taxaw mais déedéet ñun lëkkul ñu dañoo néew doole xam nga ñun lëkkuloowuñu kenn yàgg nañoo demandé fii ay nit ñoo ne si yoon ñu ne defal leen ñu logiciel boo xam ne kuñ ci jàpp nga am infraction booy fayee ci sa téléphone sax ñu bañ a am ak ñoom relation wu xaalis mais nag Sénégal néew doole tooñ la fi dañoo am doole da ngay daw ba ci àll bi nekk foo xam ne ñu teg loo xam ne mënoo ci dara da ngay def seet loo mën a defee négociation ba jàll ci oto yi ñànkar yi nga xamante ne nii moom lañ ne mekk ci wàllum transport bi biñ leen ci addo ñoom ñu ne renouvellement du parc automobile ci état bi la des ndax boobaak léegi moom la ñu déglu. ci état bi la des parce que état bi ñu ñëwee ne dañuy renouveler parc cette place dafa ne ñun ñëpp dañuy recensé mooy kenn ku ci nekk wax na la këyit bi nga xam ne moom ngay indi déposé ko te ñëpp dañ leen ko déposé ko di leen xaar ñëpp opérateur bépp transporteur boo xam ne am nga cette place jël nga say dossiers ñëw déposé ko fii ci bureau bi di xaar mais boobaak léegi ñu ngi leen toog gis ñëwaat am benn suivi de. dawalkat yi nag wala transporteurs yi li leen gën a jaaxal moo di Allo Dakar yi nga xamante ni état bi dee naa seetaan mel ni réew mi moom ki nekk ci yoon rek mooy ami jafe-jafe. yaakaar naa ne bu ñu nee accident yi déggoo ci Diourbel yaakaar naa Diourbel gi gën a rëy ñoom ñoo koy def tey toujours damay wax ne dafa mel ni Sénégal ñi nga xam ne ñoo nekk en règle ñoom ñoo gën a néew doole ñu am ne ñu nekkul en règle parce que accident Allo Dakar bu defee accident sax ñaari ñett duñ ko yëg day mel dañ koy xumtoo te ñun bu fekkee benn jéyee am na Sénégal gépp yëg état bu ne day bëgg a réglementer transport da ko bëgg a defar Allo Dakar la ko war a jëlee ku war a def transport mu bàyyi ko muy def transport di concurrence ak kii def transport kon dama ne weñ ngaa nga dem damme te mbañaxaan nga état mooy responsabilité lépp. ñu tëjee ak xol bu jeex tàkk ndax nee nañ kii di ministre bii la di Mansour Faye waroon naa démissionné bu yàgg waroon naa rus sax toog xaar fi. yoon yi li ma ci gën a ñaaw. yoon yi mooy heure bii waroon naa fekk ñuy wax ak beneen ministre la ñu waroon defal négociation mais pas Mansour Faye heure bi waroon naa fekk mu tekk ndombal tànkam bu yàgg yow 41 morts ñu teg même pas une semaine 21 xaw ma lan morts war naa xam ne jiitu ñu njaboot transport. yéen lu tax bi ngeen waa dëgmale seen kere bi boole seen i ponk boolewu ci ministre bi dem. donc maanaam loolu xam nga ñun toujours dama ne état bi li bëgg a jubal bu ko bëggee jubal day wàcc ci secteur bi mais ñi muy recevoir tey du ñoom ñoo koy wax jafe-jafe yi du ñoom ñoo koy wax li nga xam ne mooy jubbanti mbir mi il faut ñoom ñu wàcc ci terrain bi wax ak ñi nga xam ne ñoo ne ci biir terrain bi parce que ña fa demoon la ñu wax ñoom la concerné mais lañ waxoon ñoom am na ñoo xam ne dañu woon gërëwuñ tey xool ngeen garage xool leen gisu leen fi